salaam gars yi namoon naa leen mais nag abonné leen dee leen bës j'aime di abonné di partager ma indi ay vidéo yu bees jóge Sénégal yàggul sama gis-gis laay wax si wàllu oto yi. léegi oto bii nga xam ne nii 7 places bii nii oto bu màgget bii yu gën a màgget yi nag ñooy daw Sénégal dara waralu ko tamit. nekkul ne ñii moom oto yi dañoo bañ a changer seen oto yi mais parce que mënuñu jënd oto bu bees dafa cher li ko war a gën a waral tamit bokk na si Abdoulaye Wade mu defoon oto yi moins de 5 ans Macky Sall ñëw defaat ko moins de 8 ans oto moins de 8 ans Sénégal dëkk boo xam ne nii amul usine oto montewul oto BMW nekk fa Volkswagen nekk fa Skoda nekk fa Peugeot nekk fa Renault nekk fa amuñu fa usine buy monter oto yow nga ne oto moins de 8 ans du dugg sa dëkk ba pare di bàyyi oto yi nga xam ne plus de 50 ans ña nga fa di daw bu ñu defee accident ñi si nekk dañuy faatu wala bu ñu faatuwul yi dinañ am gaañu yoo xam ne du ñu xam fu ñu koy waxee oto yi sax amul ceinture de sécurité amul dara yow nga ne oto bu mel ni BMW bii di 2007 ëpp 8 ans gën a baax téeméeri yoon oto yi nekk Sénégal téeméeri oto la gën a baax am sécurité bu mat am ABS am frein yu baax am moteur bu baax am ceinture bu baax am siège yu baax am lépp am fonctionnalité yi nga xam ne nii am na 100 000 oto yu nekk Sénégal yoo xam ne amuñu ko nga ne oto bii du dugg Sénégal parce que mu amul âge bu mu fa war a duggee loolu problème la loolu du loi bu baax ndax tey jii lu at yi di gën a dem dugal oto Sénégal gën a doon problème te Sénégal noonu rek lañ fa mën a dugalee oto yi fa nekk yëpp dañu la faa dugal amul benn oto boo xam ne foofu lañ ko créé kon loi bi war nañ ko seetaat yéen sama mbokku sénégalais yi mbokku moodu yi lii da ngeen ko war a partager ba mu dem si ñi nga xam ne ñoom ñooy jël loi yi di jël loi yoo xam ne dafa baax si ñun pas ñuy jël loi yoo xam ne nii baaxul si askan bi ñi war a am oto Sénégal bëri na mais oto buy jar 7 millions 8 millions 6 millions kan mooy jënd oto nit ñi dañuy obligé di jugg si ñànkar yi 7 places di ko voyager lu sol ni Dakar ba Kaolack amoo choix parce que oto boobu moo fa nekk te bu fekkoon tey jii possibilité nañ oto yi nga xam ne ni plus de 15 ans di dugg mais day baax ku nekk dina mën a am oto ku nekk sax bu mënul am oto ñu si bëri oto yu bon yi sax au moins dinañ jóge si circulation bi ndax ñi am as tuuti dinañ mën a changer seen oto yu bon yooyu noonu mais lii moo fa nekk oto plus de 15 ans yi ñuy bañ tubaab bi moo ñu ko gën a soxla réewu tubaab bi dañ koy utiliser lu mel ni Belgique dañu def oto yi nga xam ne nii plus de 20 ans essence muy daw diesel yi la ñuy tere si yenn grande ville yi kon lii c'est anormal